asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi gannaaw ba nu leen nuyoo ci lislaam noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu defal nu jàmm ci àdduna ak yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit gannaaw loolu mbokk yi dafa am benn vidéo boo xam ni danoo dajeek moom ci YouTube bi am ca ay kàddu yoo xam ni dégg nañ ko ca nu bëggoon nag dégtal leen kàddu gi ba noppi ba ngeen dégg ko gannaaw déglu gi nag nu def ci ak leeral insha allahu taala ndax jàpp naa ni leeral gin ci bëgg a def mën na am mu jariñ ay nit insha allahu taala kon nu déglu kàddu gi ba noppi. est-ce que yaa ngi dégg léegi nag nopp nu ma amee noonu la dëddale amee. da ngay dëddale yow damay dëddale. féticheur la amul ma ci ragal. ah mais dégg naa dëddale yàlla bëgg ko de. waaw yàlla bëgg ko mais loolu sama diggante ak yàlla la. waaye man ku ñëw tey wax ma si wàllu séparé dëddale ay nit ma dëddale. donc yow daal mën nañ ni fétiche bi ngay def amu ci lenn loo nga xam ne yaa ngi ko ciy tiit wala yaa ngi ko ciy ragal. amul lu ma ciy ragal dama ko maîtriser sama xalbo bi suma dënn bi su duuru bi dënn bi la ne newul lu may tappale di wax. yaa ngi dégg ñun nag suñu maam yi si lu ñu yar nag mooy alquran jàng sunna xam xadis roy suñu maam yu baax yi fi ne yaa ngi dégg. kon alhamdulillah li tax sax ñu bëgg cee def ak leeral mooy gannaaw bi mu waxee ay kàddoom ba àggal ci biiri kàddoom ca kanamu vidéo ba wax na ni ay maamam dañ ko yar ci alquran ak sunna ak ci roy mag ñu baax ñi loolu la wax loolu moo tax ma bëgg ci def ak leeral li ma ci bëggoon leeral mooy moom li mu wax sore na lool ak alquran ak sunna li mu wax du alquran du sunna alquran ak sunna boo ko déggee mooy lépp lu yàlla ànd bëgg ko moom ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp lu yàlla àndul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndut ca loolu du alquran du sunna loola du alquran du sunna moom nag dafa wax ni dafay dëddale diggante ñaari nit soxna si koy laaj nee na ko xam nga ne loolu baaxut yàlla bëggut ko mu ne ko waaw xam naa ko waaye après man ak yàlla la kon moom nangu na ni loolu muy def baaxut yàlla àndut ca kon na xam ni loolu du alquran du sunna lu yàlla àndut du alquran du sunna sun borom day tabaraka wa taala tagg na lool ñi nga xam ni dañuy dox di rafetal diggante nit ñi ñu ànd loolu yàlla tagg na ko lool ci alquranul karim danañ ci dikk insha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéppi lool képp koo xam ni yaa ngi dog diggante ñaari nit yaa ngi dog diggante ñaari jullit waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam kawe lool képp kuy dox ci baaxal diggante ñaari nit benn xadisa ngoog boo xam ne Tirmisi yi moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am bés muy waxtaan ak saxaaba yi mu ni leen ndax duma leen xabaar loo xam ni moo gën a kawe daraja maanaam loo xam ni ay darajaam kawe na lool ba gën a kawe darajay woor ay darajaamit kawe na lool ba gën a kawe darajay julli ba gën a kawe darajay sarax ci waxin saxaaba yi ne ko loolu mooy lan yow yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni leen loolu day mooy nga dox ci diggante ñaari nit ba mu jag maanaam diggante ñaari jullit yoo xam ne am na lënt nga dox ko ba mu jag nee na darajaam kawe na lool ba tolloo naag sax darajay woor ak julleek sarax waaye mu ni nag na ngeen xam ne nag képp koo xam ne dox na ba yàq diggante ñaari nit ñu doon ànd ku leen tàggale loolu nag moom mooy alkande ga mooy wat ga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen waxuma mooy watu karaw de waxuma bopp bu ñu wat de waaye ku ko def na jàpp ni ñuy watee karaw ci bopp ba karaw ga deñ ci bopp bi noona nga dañee ci diinay lislaam yow subhanallah
kon xam ngeen ni li mu wax moom du alquran du sunna non nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. beneen ba ca topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis boo xam ni Abu Daawuda moo ko soloo. yonent bi nee na képp koo xam ni dox na ba tàggale diggante borom kër ak soxnaam, nee na ku tàggale diggante borom kër ak soxnaam na xam ne kooko bokkul ci man, bokkul ci sama xeet. waaye nag képp ku tàggale diggante jaam bi ak sangam, kooku it bokkul ci man, bokkul ci sama xeet. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. beneen na ngoog boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo na ko nettalil ci saxiixu muslim. yonent bi nee na iblis dafay toog yebal ay njabootam ci adduna bi ngir ñuy taal ay fitna. bu ñu demee ba ngoon njaboot gi dellu si waat iblis di leen laaj ku nekk loo def. kii naan maa def lii, kii naan maa def lii, kii naan maa def lii, ba ñu agsi kenn ci njabootu iblis am ca ku ni man day topp naa diw ak diw, topp leen ba tàggale naa diggante diw ak soxnaam. nee na bu ko waxee rek iblis day daal di bëgg xëcc ko ci wetam ne ko yow mii nekk laa soxla kaay ci sama wet, yaa def liggéey bi gën a rëy tey. kon képp koo xam ne yaa ngi dox di dëddale ay jullit, di dëddale ay nit, kooku na xam ne seytaane ci boppam lay liggéeyal, na xam ne seytaane ci boppam lay liggéeyal. léegi nag waa ji li tax mu xam ne yàlla bëggut ko ba noppi mu di ko def, sun borom tabaraka wa taala wax na ci lu rëy. yàlla wax na ci alquran nee na laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas wa man yafcal dalika btigaa mardaati llahi fa sawfa nutiihi ajran azima. yàlla sun borom tabaraka wa taala dafa wax ni ñoom day seeni kàddu la ca gën a bari amul benn yiw wu ca nekk. maanaam seeni kàddu yi gën a bari amul dara ci yiw, amul dara ci yiw, amul dara lu ca baax, lu dul ka nga xam ni day ma ngay fàttali nit ñi ci seen wàlluk diine la ci gën a baax, di leen fàttali ñuy saraxe di dimbale, di leen fàttali ñuy wax kàddu yu baax ak di dox ci diggante jullit ñi ñu ànd doon benn. yàlla mu ni ñuy def loolu day ñooñu rekk a baax. yàlla mu ni képp koo xam ne def na loolu, maanaam yaa ngi boole nit ñi ñu ànd doon benn, nga def ko ngir sàkku ngërëmal sunu borom, yàlla nee na danaa la fay fay gu kawe lool. mu teg ca leneen yàlla ni wa man yushaqiqi rasula min bacdi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. yàlla muy ne nag képp koo xam ni yaa ngi wuuteeg yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bam la leeree ni li yonent bi wax mooy dëgg, li yàlla wax mooy dëgg, xam nga ni li yàlla wax ak yonentam li ñu wax mooy dëgg gu wér, waaye nag nga wuuteeg moom daa di topp la la neex, nga topp yoon wala neex àndoog la jullit ña ànd, mooy wa yattabi gayra sabilil muminin. kon xam nga ni yàlla bëggut ko nga ni waaw danaa ko def maag yàlla. yàlla mu ni nu wallihi ma tawalla, kon dañu lay bàyyeeg la nga nekk, yaa xam defal. waaye nag sunu borom ni wa nuslihi jahannama wa saat masira, te kay def loola danañu ko tàbbal jahannam, te kat kooko ak mujjam ñaaw na lool. loolu yàlla na nu ci yàlla musal. yéenewuñu benn jullit sunu borom di ko mbugal wala mu di ko tàbbal sawara wala mu di ko mere wala ak mujjam di ñaaw, waaye dañuy leeral kàdduk yàlla ak kàdduk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci képp kuy wax benn wax ba noppi di ko askanale alquran ak sunna. alquran ak sunna sori na lool képp kuy dëddale ay nit. alquran ak sunna li ñu ànd mooy kuy boole ay nit, loolu la yàlla bëgg, loolu la yàlla tagg. bañ na lool kuy dëddale ay nit. li tax ma def leeral bii nag ci vidéo bi mbokki jullit yi, mbokk mi doon def wax bi ci vidéo bi publier nañ numéroom ci YouTube bi. woo naa ko ay yoon sabab bi tax ma ko doon woo mooy bëggoon su ma ko jotee ma laayanteeg moom biir, ndax jàpp naa ne ab jullit la
te jullit ñi ci seen biir suñ gisantee njuumte mën nañoo laayante biir waxtaan ba juboo ci kaddu ca na ko yàlla bëggee ak yonentam waaye nag ma woo ko ay yooni yoon yàlla dogal mënuma ko jot ci laa xalaat naa leeral vidéo bi man it ma dugal ci YouTube du ñàkk ay nit gis ko man caa jariñoo loolu mooy sababu leeral gi mbokki jullit yi waaye dal alquran ak sunna àndut mukk ci dëdd la ay nit képp ku koy def seytaane ngay liggéeyal ndax seytaane mooy tàqale jullit ñi noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee kon mbokk yi noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu benn la jullit ñi benn la seeni kaddu boole nu ñun ñépp ñu jàpp ci buumuk sunu borom gi tabaraka wa taala muy buumuk tawxiid yàlla noonu yàlla defal jàmm adduna ak alaxira defal ko mbooleem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu